jannatu mawa borom daaray lagam borom yërmande la mani xel kom ji woote na mani xel kom ji woote na dafa yaa ngi dugg lëndëm ku ca dem kay sërisaal jal ne la mani bay saal moo ma neex man mooy borom yërmande Mbakke yaa moom jaam ñi Mbakke yaa moom jaam ñi borom yërmande Mbakke yaa moom jaam ñi Mbakke yaa moom jaam ñi borom yërmande Mbakke yaa moom jaam ñi Mbakke yaa moom jaam ñi borom yërmande la ani lagan ba ndooka njurul ba daara njibi ñal borom yërmande la borom jannatu ma borom daara ñaaro borom yërmande la mani xel kom ji woote na borom jannatu ma waa ba xel kom ji woote na ko yaa ngi dugg leen dem ku ca dem borom jàpp ndal gindi la kay borom lu ganduka borom daaray xabaan borom yërmande la mag bi tënku ba ñu nekk ci fajar gi ba jàng kaamil ba pare dafa am waa ji ñëw yoo xam ne catholique la woon ne day jéggul ñu tudde ko Serigne Saliou Mbacké ñu dem fekk ngoon nga ba tee ñu jigéen ñëw xaaj bi ñëppi mooma dem Mamadou Diop kat am na daayira boo xam ne ñoo ko fekk bi ay mooma la dugg nii jigéen ñaa ngi nii góor ñi ñenn ñaa ngi nii Mbacké lépp rek ànd ci mbooloo mi bokk ci ziar bi Mamadou Diop nag ay bokki ndeyam a ngi nii ay bokki baayam a ngi nii kenn desul kii rak ko yaayam la yaayam aminte bi mooy taaw kee mooy jaam kii nga xam ne mooy sunu xalifa mooy sunu mag Moussa Diop ma nga nee toog moom it moom la lu mu di doon présenté léegi mooy saytu liggéey ba ca place fajar lay xëy Mbacké guddi lay wàcc moo nuy jëkk xëy moo nuy jëkk wàcc ñii ci des ay bokk ak sëriñam ñee ay doomi turandoom lañu waa Njuus Gee ñëw nañu waa xel kom Jóob ñëw nañu waa Paal ñëw nañu waa Ndarit dikk nañu Ndakaaru nag kenn desu ñii gën a yeesal njëbbal gi bu baax te di la doyloo di la yaakaar sa baay ba ba nuy jooy noppeegunu yal na ko yàlla xare àjjana yal na yàlla yokki leeram waaye nag Mbacké sunu xel dal na ndax mat nga ko sëkk ku la gis nii nga tooge dugg ci kër gi xool ni mu demee dina xam ne mat nga sa baay ba sëkk ñu ngi yeesal njëbbal gi bu baax di la doyloo te di la yaakaar bu baax di ñaan xéewal yi gën a yokk Mbacké nga ñaan xéewal yi gën a yokk bu baax ku yegg ci kër fële ñu dal kër Mamadou Diop sa baay danoon ko ndax yaatu na Mamadou ne ko yaatu na de mu ne ko waxal bu yaatu waxal yaatu ndax yaatu ne mu ne ko Mbacké yaatu na waaye ku fa àgg tey xam ne sëñ bi ñaanam ak i waxam du nax saay jërëjëf Mbacké yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér yan bi yàlla na oyof ci yow ñu ngi sant bu baax di jégalu kàddu yi ndax am na ñeneen ñu ko fi man kon buñ ma doyloo di ma ko waxloo maa ngi sant yàlla bu baax a baax yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi wér di siyaar sëñ Moustapha mii nga xam ne doy na sëkk ni moom it luñ ko doon doyee ndax mën naa jokkale mën naa defar waaye ku xam doomu aadama la te sëñ bee ko yar ci loxol boppam
kon nag ñu ngi jéggalu bu baax kàddu yi. def ko joxe nee na kon loolu su hasard nee na koy ñu ngi koy seere mbooloo mi ñëpp mën nañ ko seere te sëñ Modou nii ci sëriñ bi fonkal la ci sëriñ bi doyloo woon ci sëriñ bi bëggan la nee na la waraloon loolu daa xam ne sëriñ Modou nii dara nekkul ci moom lu ak taalibe nee na loolee sëriñ Touba da koo jàngale dane daan ne ba wax ne melo murit c'est-à-dire ñeent la nee na loolee dinaa leen ko leeral ngir bañ ko waru nee na mooy nekk ci loo xam ne yaa ngi jàpp ne yaa ngi am jiw fekk jóge woo dara nee na loolee Sëriñ Tuubaa bañ mu dal ni nee na moo tax mu leeral melaw saa biir nee na melaw yooyu ñeent la ba ci jiitu mooy da ngay bëgg sa sëriñ kenn nuñ ko war a bëgg nangoo topp ndigalam doo jéega doo am loo bëgg lépp luy bëgg sëriñ bi rek mooy sa bëgg-bëgg mais nag ñeenti mel yi dafa daje ñu ne moom mën naa seede loolu nee na ndax it Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nee na Sëriñ Tuubaa dafa wax ne texe ñeel na ab murid saadiq ci ñett lii ci bëgg sa sëriñ mbaa nga koy liggéey mbaa nga mën koo jox addiya te addiya jooju wala bëgg googu xaw ma moom nii kenn ku ko ci man te it mbiram ak tolluwaayam ñu ñoroon sëriñ bi la woon nee na firnde bi ci joxe mooy question de bii su mujjee fekk sëriñ bi nee na moom mii dafay ñëwoon ànd ak soxna andi fa ay yére yu bari nee na yére yooyu sëriñ bi dafa woo waa këram ne leen nañ ko ñaaw sol ko bi si kas rajo nee na la waral loolu kon mooy wane ak doylu ci sëñ Modou Diop nii ku ne xam ne ne sëriñ Moustapha loolee mos ko nangul kenn su dee ba nangul ko da ko boole ci boppam xam ne xolam lii bëgg sëriñ Touba rek moo ci nekk te loolu yemale ko dara ne ne kon loolee mu ngi koy seere Cheikh Abdoulaye bi ñu toog nga xam ne sëñ Modou ñii bu sëriñ bi fonkal bu sëriñ bi bàyyiwul xel ñu ndax fekk na ci bu dem sëriñ bi jël temps bu baree taxawu sëriñ bi jóg ñu ci mbiri boppam loolee bu yoroon nee na kon loolee bu ñorul sëriñ bi loolee du ko def nee na kon sëriñ bi loolu moom nii moom la koy seedeel bu baax moom sëriñ bi di sàkku nga ñaanal ko nga ñaanal sëñ Modou Diop bi sëriñ bo sàmm suñu borom sàmm ko baax nee na mënta wax ci sëñ Modou ba daaneel di tudd soxna si nee na soo fekk nit ku baax rek jigéen bi baax moo nekk ci wetam te moom ñu soxna si mat na ko sëkk kon sëriñ bi wax na ko sànq nee na ci màggal bi sëñ Modou adhé bi te loolu dafa am lu baatin lu ci xew te moom waxal na ko sëriñ bi nee na bu ko sëriñ Modou di woo te daf fekk moom mii sëriñ Moustapha Darou Salaam doon jàng xasida nee na bi ñu koy woo def fekk sëñ Touba mu toll ci xasida goo xam bayit goo xam ne sëñ Touba dafay wax ne yow suñu borom
maa ngi lay ñaan nga may ndëkk nit ñëpp yow muy setloo yow muy setloo ne na bi nga koy woo moom mii fa la toll moom sëñ Safa ne na kala ko wuloo mu daal di koy wax li ko tax a jóg muy addee màggal bi moom lay indi mu ne soxna Ami moo ko doon topp ne na jàpp ne war naa yem ne na kon loolee soxna Ami bii da caa am taxawaay bu taxawat bu am solo ne na soxna Ami da caa am taxawaay bu am solo ne na kon loolee mu la koy seere sëñ di ñaanal sëñ moom jóg nii sëñ bi ñëpp wala loo dugg ci kàddu ñaan bi doon sëy naa gis fekkee da ngaa jotaay bopp ñu gën la koo tax ñu def loolu fàtte waaye ñu fàtte loolu daal ñu leen ziar suñu kàtt nag wax nga leen ñu gën suñu kàtt bi toog sax nag xam nag yow yaa ci tëjee yëpp ak ci am na rek ak Cheikh Khadim Cheikh Safa Yamba daal ñu Cheikh yàlla na ko àggale ak Cheikh Khadim lu mu ko bëggee mooy ak ko moo la ko bëggee yëpp dañu di leeral ñu leen di jaar jaar ba ñu di jiital mbokk boppam ñee toog nga xam ne ñu ñoo bokk lépp laata département bi toog dañu di leeral ñu leen di jaar di jottale gën a feddali kóllëreem ak yéen ndax yéen kat xam ngeen li nga xam ne nii moom ngeen bokkam moom ndax seen ñaari maam yi benn lañ ñoo taxawal lislaam ba lislaam dëgër bu kër yëpp ñuy siyaara te jaxasoo kon ñu jël ak siyaaram di leen ko jox di leen ko delloo bu baax a baax ndax tànk yi ngeen fi ñëwee ak jéego yi ngeen fi ñëwee sëñ bi nee na yàlla nañu ko yàlla seen kat yi gën a fugal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca def mooy sëriñ bi nee mu ngi fekk sëriñ Modou Diop ñu toog ndax sëriñ Modou dafa matal lu baree baree ba dafa jëndoon boppam jox sëriñ Saliou sëriñ Saliou doonal nag kenn ñu njabootu sëriñ Touba yi sëriñ Saliou bi diiru bi nekk lu mu liggéey jox ma ko njabootu sëriñ Touba yi ba bi mu doonee sëriñ Touba itam lépp lu mu liggéey jox na ko doomam yi nga xam ne nii ñoo fi nekk kër bu nekk sëriñ Saliou daan def ko tur ak baax bu ma gis li nga xam ne nii moom la fi sëriñ bi ñu bàyyi sëriñ Saliou def ko ci dootee loolu moom la leen doon xaw parce que naa dégg sëriñ Saliou moo xal boppam te jurul ca daara ja moom fa nekk boo ko ay jamono muy am gerte bu muy jeexaat loolu bañ ko jeexaatee man mii tudd ca jàll ba ñëw ba mu ñëwee xool gerte gi ci sàcc kenn mu woote ay keroog moom mu wootee dañuy yéen a may waat waaye waat si Tuubaa kenn yoon ndax man nee na lu mu liggéeyee doon ko si Tuubaa ndax nee na gerte gi amul ci sax benn doom boo xam ne bii moom du ma def ko ci ñu ma def ko ci kon bu ma leen liggéey loolu liggéey bi daa am moom nga tax man ñu daal di jéggi mu daal di seet kon Serigne Modou daa jël jox ko Serigne Saliou ànd ak moom ba yàlla ak dogalam mu daal di wëlbatikuwaat jël gëngam ak li mu am lépp mu bokk ay mbokkam lépp ak waa këram yëpp jëbbalaat ko Cheikh Moustapha buñ ko jëbbalee Cheikh Moustapha itam daa mel ne moom jëfi Cheikh Ibrahima la doon jëf ci gën ndax Cheikh Ibrahima moom boolewul woon dara ak wax jëf rek la doon def moom it bi mu ñëwee ci kër gi la muy def mooy jëf te bëggul sax nga xam ne mooy jëfam yàgg fee ñëw lool di àgg ci sëñ bi sëñ bi ràññewul dem loolu borom pas-pas moo koy def
joxe la ngay joxe te bëggoo ñu xam ne yow yaa ko joxe borom pas-pas rek da koy def ndax am na ñoo xam ne nii loolu joxe bëgg na loo xam bëgg nañu xam li ñu joxe waaye moom lu mu jox sëriñ bi bu ko koy jox yëgul bi sax moom li mu jox sëriñ bi dafa war a def bëggul sëriñ bi xam ni lii moo ko jox bi nga xamee ni nii weeru safar wi teru la bis bu set mu jàngul ay kaamil def ko addi Cheikh Moustapha ak Serigne Saliou te loola kenn am solo la ndax fa mu nekk tey dana soxla ñaan ak ñaan mooy ñaan naa yu jullit bu ne soxla nga ñaan ñun nag li ñuy gàllankoor mooy danga naan sëriñ bi lépp mat la ba tax na yow doo ñaanal sëriñ bi am amaas ngir sëriñ bi subaa bis bu set mu di ko def ba weeru safar bi teew te sëriñ bi nee na ko woon seen murid day gën a des rek ba bis bi ci mujj te ne ba mu wàccee ñaari kaamil yi muy wàccee am na ñoo xam ne nii jëmmam bii la ñu xeemeem xam ne murid saa la judde ak kan la ñu ñëw ni ko dañuy dégg islam mu tuubal ñaar ñoo ne tàpp ci islam ñoo di daara ja ak ñoo di barke fan la ma ne sëñ Tuubaa ku muy liggéey loo dana la war a liggéey bi kat tàmbali ci waaye dana ci gis ndax mënoon na noo tuude feneen waaye li la sëñ Sawa woon wax ne la sëñ murit day gën a fees sëñ murit day gën a fees sëñ murit day gën a fees loola sax ñooñu ñëw jox la seen bopp mi daal bëgg kat nga tuubal de ñu ci lislaam bi gis bi nga xam ne ni moom ngay tëje kaamil yi nga xam ne ni Cheikh Moustapha ko wax nga ko jël yàlla bu fi yaakaar yàlla bu fi yaakaar te barke Sëriñ Tuubaa ko bëgg a أمن غير المولى في أسماء يا رحمن يا رحيم ربي بما يزرع أسانا حتى جاء جاء الله حتى جاء حمدي ربي كريم لا شريك له يوم waajuram man la ko ay baabam man la te bis bii kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na lool yàlla sunu borom dégg na lool la sëriñ bi moo ne woon ñëw ne sant leen kon bu mu yàlla baaxee ba ñu ñëw ci woote Sëriñ Tuubaa boobu ñëw war na loo xam ne nii que Sëriñ Tuubaa ci ñu tànn ci la ñu tànnee ci Sëriñ Tuubaa parce que moom ñëw nañ sant ak yàlla kon loolu bu ñu ko defee ñëw def ko ci parti bii nga xam ne parti bii ci parti Sëriñ Tuubaa yi la ci moomee Sëriñ Abdoulaye ak la bokkoon Sëriñ Abdoulaye moo jël ci bopp ko sax jaxase mu dëgg bi mu defaree kër bu defoon fa dañ ko dugal ci biir kër dëgg waa ñu moomee Sëriñ Tuubaa yi kon parti bi laaj ci lu ci bàyyi kon sëriñ bi nee na waaye jëloo fas daal leen seen loxo ba ñaanal leen waaye oui oui maa ngi dégg lii doon ñëw ci jébbal boppam sëñ bi dafa joxe ndigal ne ko Mamadou Diop jébbalul ci Mamadou Diop boo jébbaloo ci moom mel ni jébbalu nga ci sëñ bi boo jébbaloo ci Mamadou Diop mel na ni jébbalu nga ci sëriñ bi yéen mbooloo mi kii ñëwoon doon jébbalu ci sëriñ bi te suba ba tey mu ngi ci kër toog di xaar ñu ànd ak moom ñëw muy jébbal sëriñ bi boppam sëriñ bi jox ko ndigal ne man ngaa jébbalu ci Mamadou Diop boo jébbaloo ci Mamadou Diop mel na ni jébbalu nga ci sëriñ bi kon Mamadou Diop li la sëñ Moustapha waxoon ñëw na sëriñ Touba nii lay doxe kon premier taalibe Mamadou Diop mi ngi nii
yàlla na nga gudd fan yàlla na nga wér waaye Mbàkke yàlla na ngeen gooyal ñaanal jébbal bi nga xam ne nii moom sant bi ñëw na ci biir jébbalam jébbal dafa naa ne askan bi bari na lool waaye am na ñu joxe seen bopp te ñu joxe seen bopp sax du ñu bàcc bari na ñoo xam ne nii ay cheikh lan ba yor ay taalibe te sax du ñu bàcc waaye dañoo liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa jox leen gërëm bañ mën a recevoir njëg jébbal oyoful de jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko baat bu gisee wu jaaxal ak waaye ko koy attal dañ koy tànn da ko attal léegi dañuy xool ba xam ni kii attal la ko mu jox ko ne ko jéggal Cheikh Issa bi muy ñëw ci Sëñ Touba moom rek fa nekk ñëw ko ngërëm lu ko Sëñ Touba defal moo tax Cheikh Issa génn ci taalibe Cheikh Ibrahima bi mu ñëw ci Sëñ Touba moom rek la woon waaye ngërëm lu mu am ci Sëñ Touba moo tax Sëñ Touba nàddee ko ba ñëpp la mu mel ni sëñ bi bu muy séddalee ñooñu la jëkk sédd soog cee teg mbokki boppam soog cee teg marché Anta ndax marché Anta sëñ bi dem na ba ñëw keroog bu mu ñëwee jébbalu ci sëñ bi sëñ bi yëgee ci géej la ko sëñ bi booleeg juróom-ñeent fukk teg ci ak boppam mu ne ko jébbal naa la kon jébbal yàgg na ci yoon waaye moom it passé ko ci kër ga ak xeemem bu mu si xeemem sëñ Moodu moo tax mu ànd ak moom nekk ci kër ga di jëf ba sëriñ bi ràññee ko mu bëgg a jébbal ñoom mu ne ko loolu kat sañ na nañ def ba ko ma yaakaar ma jox la koy bopp waaye bi mu ñëwee sëriñ bi daal di koy jëlaat ak pas-pas ni ko dama la koy rafaatale jébbal kon sëriñ Moodu bañ ne ko ba sëriñ Moodu la ab sëriñ ne bu xasee bay tàbb ci yow boo ko nangoo sëriñ Tuubaa da la koy def boo ko nanguwul di ko mooy bi dem sëriñ Tuubaa da la koy def ma xaama bu xasee bay as ci yow allah kulli haali day as dara du ko te la la sëriñ Saa waxoon ni lépp dina baax te kanam rek lii mooy seede nga ñëw fii yëpp doomu aadama bëggoon mu jébbalu ci moom boo jébbaloo ci moom mel na ne ak asma te loolu si Abdoulaye daana ko Abdoulaye daana wax jébbalu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ba nga xam ne nii am na passeport te am na lépp dara jomb ko ci moom kon nag yàlla doon ay taalibe yu bari yoo xam ne booy ñëwal ci kër gi de ànd ak ñoom dañ war a def ñooy takk seet bi laxasaayu la nga soxla lépp nga ko def ci bu déwénee bi bu déwénee bu soobee Sëriñ Tuubaa danañ ko fekke nag waaw ñoo ni ñaari barke suñu taw wala sëriñ bi waxoon ne nañ ko ci yàlla fay yow lool suñu kanam njaboot bi yëpp Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf